Mara Cheikh ba tey ci avenir u ñaari mbëri Modou Lo coow li bëri dafa war a bàyyi dafa war a eggale xale yi Sa Thiès sañ ci kanamam Tapha Tine ci kanamam yow sa analyse boo doon wax ci Modou Lo fan la jëm loolu ñuy wax. li may wax mooy mi ngi door a toll ci diggu dooleem Pape Seye Modou Lo 2010 Balla Gaye da koo daan muy première défaite am di 14e combat am mu am ci défaite xawma 15e combat am ndax 14 combat 14 victoire mu def 15e combat am ñàkk boobu Modou Lo tollul ni mbër yi ba moog Balla Gaye mujj gi ñuy discuter ba presque mel ni ay ennemis Balla Gaye ni ko doo mës a doon roi des arènes yéen ngi fàttaliku. waaw wax na ko. ñeneen ak ñeneen di wax ni moom Modou Lo du mës a doon roi des arènes parce que boobu tollul ni mbëri toll mais instant bi Modou Lo toll na ni mbëri toll moo tax ma ne mi ngi door a toll ci diggu dooleem macha allah Modou Lo athlète la mi ngi entraîné yor na dara am na hygiène de vie lu muy bàyyi làmb li tax nit ñi di wax Modou day bàyyi mooy parce que dañ ñëpp dañ naan non Modou ibaadu la Modou nangam Modou Lo pour man mën naa lekkaat plus de 600 millions ci làmb ñi ngi wax ay rëg-rëg ak yooyu non déedéet rëg-rëg ñu ko dese ci làmb danoo bari Modou Lo dafa bëreeg Lac de Guiers bëreeg Eumeu Sène bëreeg Balla Gaye Modou Lo bëreegul ak ñooñu moom rëg-rëg kenn la bëreelagul ci VIP yi mooy Tapha Tine mais loolu mooy làmb ji Tapha Tine Modou Lo mais Balla Gaye dafa jël roi bi may Tapha Tine chance Tapha Tine perte Tapha Tine rattrapé wu waat boobu léegi Boy Niang leen boole Modou Lo ci Boy Niang la jóge Tapha Tine di daanul Boy Niang teg ci Bombardier teg ci Eumeu Sène barki dem mais Eumeu Sène boole na leen tamit teg ci Bombardier boole na leen tamit teg ci kon loolu mooy lambi jànq bi mu nekk lamb ju ma jaaxal Modou Lo Tapha Tine mooy tonte bi bëri seen diggante ñoom ñaar ba ñu waree bëree yàgg na heure bi waroon naa passé fii bu yàgg lamb nag tollootul ci warulu nooy Modou Lo Tapha Tine combat la boo xam ne dañ cee war a wax parce que ñoom ñaar ay adversaire de taille lañ dañoo war a bëri parce que lamb moo leen boole ci lépp ba pare Tapha Tine tamit il est temps nag mu demaat bëree combat royal parce que daf ko def ci Balla Gaye échec mu ñëwaat wane ni ndax bi mu ko defee ci Balla Gaye ba léegi boo xoolee benn défaite la fi amaat muy contre Ama Baldé ñeneen ñi mu bëri laat ñëpp ñii da leen a daan ñi dafa gérer ñoom te ni leen en échec mu nekk champion bu confirmé ku mujjee daan Eumeu Sène war naa bëri ak Modou Lo mais pourquoi pas fi may insisté waat mooy ci Modou Lo dafa war a bàyyi bëri Sénégal rek ngay gis ci sportif bu toll ci digg dooleem ñu ne dafa war a ba ndax lan am na ay victoire yu bëri Modou Lo ëppalewul victoire ci làmb ji tey bu ñu doon xool mbëri ëpp victoire ci làmb ji du moom ëpp fii défaite bu ñu doon xool mbër yi ëpp défaite du doon moom kon fi sportif war a toll pour wane boppam mi ngi fa ndax bàyyi bëri nag boo xam ne boo xëyee kenn du la jox dépense loolu moom lañ koy bàyyi mu tontul ko boppam ñu ñëw ci Boy Niang 2 jógee na ci Modou Lo jëlee ci défaite coow li bëri rëg-rëg dugg na ci géew bi tàllal loxo comme que nee nañ jëmul ci Modou Lo fu mu jëm làmbam ubbeeku na moom Boy Niang làmbam ubbeeku na xam nga boo seetloo Modou Lo Ama Baldé da ngaa ñëw sama kër man la am na koo xamante ne daanu moo koy arrangé ci làmb ji mooy Ama làmb ji jeex man la Ama laa doon wax làmb mu ngi door a ubbeeku mais Boy Niang làmbam ubbeeku na gis nga rëg-rëg moom ngay wax Boy Niang bu daanoon mën na koo bañ a gaaw a may chance mais Boy Niang comme dafa daano du may chance de day fa war a bëri ak rëg-rëg mais ci Bombardier la rëg-rëg jóge mais même bu dul dara tey Boy Niang su bëriwul ak rëg-rëg Boy Niang bëri na ak Tapha Tine bëri na ak Lac de Guiers bëri na ak Modou Lo bëri na ak Balla Gaye bu bëriwul ak rëg-rëg kan lay jëli day jëli Franc wala muy bëri revanche day bëri revanche kan lay bëri revanche heure bi du doon Balla Gaye du doon Tapha Tine ndax Tapha Tine bëtam ci Modou Lo la ko teg rëg-rëg doon tey ni bëtam mën na koo teg ci Modou Lo mais Modou teel na ci moom rëg-rëg ñi ko desee danoo bari limal naa la ko sànq mook Boy Niang nag làmb la ndax rëg-rëg tey bu Boy Niang bëggee yëkkati ko waat dafa war a dem jël rëg-rëg wane ca boppam confirmer pour wane ni do ragal mën naa bëre jéem faa am dara te làmbi jànq pire la nag te bu ko daanee bokkat ci course bi doon tey ni génnul course bi ndax ki ko daan na ñeneen ñu dul moom mais nag bu bëriwul ak ñooñu que muy jëli moom mooy gën a wàcc rëg-rëg ndax ñeneen ñëpp bëri na ak ñoom kenn na fi desaat bu fekkee bàyyiwul làmb Bombardier bu dee dina ko may chance mën naa ne keneen ki dafa am làmb mooy Gris Bordeaux te est-ce que Gris Bordeaux tey bu ko Boy Niang jëli woon problème bi am Pikine du gën a yokk ndax déjà bi Boy Niang jëlee Modou Lo Pikine gépp dañ ne lu tax Ama Baldé jël Modou Lo Boy Niang di ko jël te fi mu ne nii Ama Baldé Gris ñoo war a bëri juillet
waa léegi bu ko Boy Niang jëli waatoon ci diggante bi ñu bëri waat xanaa kon dañ naan Boy Niang Ama Baldé lay topp lu mu jël ko kon rëg-rëg la fi war a jël. mu nekk lu am solo mbokk yi loolu wax ju leer la kon Boy Niang rëg-rëg comme ni ko champion bi Mara Cheikh waxee mooy combat bi Modou Lo Tapha Tine combat yaa ngi noonu gars yi lamb ji na ci gars yi wax mais mbokk yi comme ni leen ko doon waxee ak Étoile TV dara du leen ci rëcc Mara Cheikh waxtaan bi neex na waaye nag comme ni ma ko yoon jeexul waaxu bu yoon jeexul waaxusul di jeex jàng yi jeexul saar waa jeex dañuy yemale fii waxtaan wi ba beneen yoon dinañ ñëwaat ak yéen ci yeneeni lamb yaa ngi ci suñu kanam saison bi tëjul lamb ji jeexul waaye Boy Niang ak Modou Lo passé na comme di waxal sénégalais yëpp gis nga lamb noonu la comme na ma ko waxee woon bu jub see dinañ bëre pare ñeneen bëre waat ñu waajaat yeneen lamb ak lépp lu mënti xew kon nañ koy teg ci fair play di ko rafetal